5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar suñu réew mi jaay doole gi ëpp na loolu nag saay kaddu yi askan wi la ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoom daal ñoo di waa opposition bi ña nga doon yuuxu rek di wax ne nañu libéré Pape Alé Niang tax rek ñu teg 3 personnes loxo di wax ne daal ñoom rek daal dafa am lenn loo xam ne dañ koo def tax rek ñu teg leen loxo waaye nag la ñu nemee ko mooy libéré Pape Alé Niang la ñu gis ñu koy wax tax rek ñu teg leen loxo loolu nag nekk loo xam ne métti na lool ci Sénégal jamono ji daal ku wax ñu teg la loxo ku wax loo xam ne daal arrangé wu leen nekk ñu teg la loxo loolu nag yenn ci ay Sénégalais ñoo koy wax ñi nga xam ne rek jamono ji daal ñoo di opposition bi nag mer nañ lool ci Macky Sall ñi ngay wax ne Macky Sall assassin la Macky Sall daal maam nekk na koo xam ne daal dansé na lool nekk na koo xam ne ko bon la ku nekk daal yaa nga yëkkati say kaddu di ko jëme ci ki nga xam ne moo di président Sall ginnaaw bi nga xamee ne rek gis nañ ay nit yoo xam ne ngay génn di wax ne nañu libéré Pape Alé Niang rek tax rek ñu teg 3 personnes loxo yóbbu leen nag jamono ji daal Sénégal yi bëri dañoo mer lool askan wi jamono ji nag dañoo fépp rek ngir daal ñu bàyyi ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang ngeen baal ma nekk ci kàddu gu sensé gi dama xaw a soj ngeen ñaanal ma rek ma tane ak jàmm wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf jaane beeg 5M TV Sénégal